cin bu naree neex su baxee xeeñ mu nekk rek ay kàddu yu Pape Moussa Sow ginnaaw ba mu ñëwee rek indi ay leeral ci li nga xamante ni mooy enquête bi ni mu demee ak kenn ku ci nekk lu ci sa responsabilité dañuy daal di rek terminer comme ni ma ko waxoon rek à l'entame de mes propos ànd ak ki nga xamante ne nii moom mooy le journaliste de Xalaat TV ci seen émission leeral bi ñuy def rek jagleel ko lépp li gën a fës ci wàllu xibaar ñeel li nga xamante ne nii mooy actualité bi Pape Djibril Fall comme ni ma ko waxee woon ci manipulation bi mu nekkoon ci wàllu sensationnel ci wàllu nax askan bi ci lépp rek bëgg pour que nit ñi jox ko bopp te lépp du tegu ci xam-xam loolu rek la ñu bëgg ñëw indi leen ko mu nekk lu muy dajji par rapport ak la nga xamante ni moom la waxoon ni moom la ñu def ces policiers ndax ne dañ leen a rajee wala boog dañ leen a xañ lii seen liggéey te teguwuñu ko ci yoon te lépp dañ ko teg ci wàllu politique ay juumte yu nga xamante ni def na ko je sais pas ndax daf ko nekk lu mu def de bonne foi wala boog ci politique politicienne ci la nekk wala boog ci manipulation bi mu naxewoon nit ñi ba gagné seen sympathie bi muy doogaa door carrière am ci wàllu politique ci loolu la nekk ba léegi nii te gis na ni que depuis boobaa léegi gañëw ci dara lu dul mi ngi ciy perte ay points ndax lu mu wax du tegu ci xam-xam te dañ koy mën a di dajji di ko indi ci ay raisons yu leer nañ bu nga ñu toppee léegi rek ñu daal di ànd ak waa Xalaat TV ci seen rubrique wala boog émission leeral ngir ñu mën a déconstruire li nga xamante ni moom mooy manipulation bu Pape Djibril Fall ba soo xoolee sax ci kanam tuuti di ngeen ci gis neneen ci nu mu gën a yaatoo luy gën a mën a leeral ni que moom nekkul leneen lu dul manipuler histoire sax ab laaj la ñuy laaj est-ce que nekkul di manipuler histoire bi léegi nag dina ko mën def ndax dina mën a sotti wala du mën a sotti maa ngi fi yeneen gars yi ñu ngi fi te ñun ñi ay xel lañu yore li ci mën a nekk dañ ko mën a jàngat ba mu leer naññ Pape Djibril Fall la ñuy daaj ji waxam lépp rek ci manipulation bi mu nekk. Une publication boo xam ni l'honorable député Pape Djibril Fall moo ko def sur sa page Facebook dans laquelle muy wax ci ñi nga xam ni ay policiers lañu woon toll ci 312 ñetti téeméer ak fukk ak ñaar ci ay nit yu nekkoon biir police ñu leen di woowee ay adjoints volontaires je pense que le terme est important et après dinañ ci ñëw mu def une publication bu wax ci wàllu licenciement abusif il a utilisé des termes yoo xam ne bu ci nekk aussi ça mérite ñu taxaw ci d'abord dañuy taxaw parce qu'il dénonce que état bi dafa dàq ay way takk der yoo xam ni dañ fa nekkoon de manière légale état xëy benn bés rek dàq leen et il parle de licenciement injuste et abusif d'abord dañuy taxaw ci terme licenciement licenciement on va pas utiliser nos mots du ñu wax suñuy kàddu mais on va parler des textes ci textes yi nga xam ne moo régir wàllu liggéey on parle de licenciement qu'il s'agit de mécanisme qui permet à l'employeur de mettre fin unilatéralement au contrat de travail de son salarié licenciement bu ñu koy wax mooy nit ki di liggéey ci benn barab am contrat de travail nekk fa salarié am këyit buy wane ni lii mooy liggéeyam lii mooy salaire am en bonne et due forme ñu xëy bés ne ko dakkal nañ ko loolu la ñuy wax licenciement pour ces personnes concernées si on se réfère à l'autorité compétente parce que on est journaliste bu ñuy référé wu et moom Pape Djibril je pense que mënoon na gën a rigoureux par rapport à son analyse d'autant plus qu'il est journaliste et quand tu es journaliste on parle de source officielle aujourd'hui pour ce cas précis pour ce dossier source officielle bi c'est la police et pour la police seen chef de division de communication ki nga xam ne moo yor seen kàddu def na un communiqué et li mu wax c'est clair les contrats de la première cohorte des PAV les policiers adjoints volontaires sont expirés maanaam seen contrat jeex na tey police amul obligation bu dee contrat bi jeex na ñu ne dañ koy renouveler par force amul fenn bu contrat jeexee employeur bi bu ko neexee ni contrat bi jeex na mën nañ ñaanalante nga dem employeur bi continuer waat ay activités am donc on peut pas parler de licenciement bu fekkee ni contrat bi dafa jeex il y a un problème parce que dans son texte Pape Djibril Fall parlait de licenciement abusif c'est-à-dire qu'il y a contrat bi nga xam ne mi ngi en cours nguur xëy dakkal contrat bi moom loolu la wax dans son texte mais nañu déglu Pape Djibril Fall le même jour bi mu publier le texte dans une de ses interventions émission bi mu def ci rajo bii di RFM dans l'émission bi ñu tuddee yoon wi te El Hadji Assane Gueye di ko def il parle dans son texte de contrat bu ñu dagg de manière abusive léegi nañu déglu son intervention qu'est-ce qu'il a dit contraire par rapport ak son texte. mais quelles étaient les conditions de recrutement ak contrat bi yooyu. xanaa rek la wuñ ko woon def foofu tamit ñaar la ci am dafa wax ne fin de contrat la loolu tamit ñoom li ñu wax ak li ñu ma jox ci ay documents. il n'y a jamais eu de contrat. il n'y a jamais eu de contrat. donc on l'a entendu Pape Djibril Fall dégg nañ ko dans son texte il parle de licenciement abusif plutôt
c'est-à-dire que dañu am contrat ñu dakkal ko ci lu jaarul yoon mais dans son intervention le même jour bi mu publier son texte il parle qu'il y a jamais eu de contrat donc là il y a contradiction ku amul contrat mënuñu wax licenciement donc licenciement nañ fa amul contrat licenciement mënu fa am c'est-à-dire Pape Djibril Fall mooy li ma wax quoi c'est quelqu'un boo xamante ni pour man c'est une perte pour le Sénégal il était bien parti c'est un garçon mignon macha allah il faut le lui rek nañ ko nangul vraiment mu nekk un garçon adorable am na benn sympathie quelque chose qu'il dégage boo xamante ni nii soo ko gisee rek tu as envie de l'écouter soo ko gisee boog tu as envie de l'approcher soo ko dégloo aussi tu as envie aussi nga gën ko jigee te soo ko jigee nag foofu la mbir mi nekk waaw yàlla may na ko ci ni mu ko bindee macha allah il est adorable c'est un garçon mignon soo ko gisee tu as envie de l'approcher ah donc boo ko approché nag lay tax nga toog mooy na muy jëflante ak yow su ko déggee mu wax nag ak éloquence bi macha allah tu as envie nga approché ko mais soo ko approché rek su ngeen jëflantee nga xam ne que lépp lu muy def ci manipulation la nekk moo fi nekkoon di wax naan për nga lu saabu ca jàkkaarloo për nga lu saabu am na ñoo xam yoruñu ko rek commencé mel ne luy jooy nit ñu bari commencé ko bëgg ndax gis ni kii dafa bëgg réew mi lépp rek boobu fekk ne mi ngi leen di mepp ndax am na lu mu laloon ci bëgg a dugg ci politique ba mu duggee ci politique ba muy def première kii ba sorti mu def yaa ngi gis mi ngi jooy donte les larmes d'une personne font transparaître la bonté qui réside dans son cœur c'est naturel na nit ki nga jooy am yëg-yëg mais lépp bu fekkee ni que bu ñu xoolee sa trajectoire loo cee def rek yaa ngi koy def ngir bëgg dugg ci sociologiquement sénégalais yi dañu gëm sensationnel dañu gëm affaire émotion lépp ci émotion lañ koy def facilement mën nañoo ànd ak yow ndax dañ laa yërëm buñ la gisee sax nga nekk ci lu dul yoon ñu la koy teg injustice boobu bokk na ci li tax ñu gën a bëgg Ousmane Sonko ba jamono ki nga xamante ni moom mooy Idrissa Seck boo ko Sénégalais di bëgg mooy la ko Ablaye Wade doon teg ñu yërëm ko kon donc sociologiquement jàngat na réew mi ba xam ne que ci sensationnel la ñuy dem ak ci émotion la ñuy dem moo tax man j'ai comme l'impression que Pape Djibril Fall foofu lay jouer yërëmtalu gis benn couche bu xaw a nekk ci jafe-jafe nga approché leen pour bëgg a yore seen kàddu pour lan nga am ci benn game politique lépp bien que politique sax loolu la quoi naxante pour am ay nit waaye lépp na tegu ci loyauté ndax li muy taxaw di wax waxalee ca suba ga wala nga bindalee ca suba ga ci sa page Facebook ci ngoon gi nga wax leneen incohérence bi ki nekk te yow nga nekk journaliste war a xam ni que da nga war a dem gëstu ji soit bonne foi moo fi newul wala boog liggéey bi mu war a def da ko matewul maanaam ay mbagam dafa àttanul responsabilité bi tegu ci kaw ñaar yooyu yëpp ay questions yoo xam yu may posé la soit mbagg yi ñoo àttanul responsabilité am wala mu xam di jéem a manipuler te man nag côté boobu moo tax mënuma d'accord ci moom dama xool ba gis ni que daal il est en train de jouer sur le sentiment des Sénégalais toujours lu muy am du ko am ci mérite mais mi ngi fexe pour di la wax luy war a mën tax nga yërëm ko wala muy victimiser wu moom moo demoon foofu ànd ak i nawleem ca affaire kii ba ko gars yi di yuuxoo mu gën taxaw dañ ko doon agressé te am nañu taxaw gis ne que ñu ngi koy gis ba ni muy duggee ci otom dara amu ci muy wane ni que daal manipulation bi naxante bi du fi jàll c'est parce que loo fi teg da gars yi dañ ko dajji pour wàll exactement yow yaay kan te man dama bokk ci ñi gëm ni Pape Djibril Fall c'est une grosse perte pour le Sénégal déjà xale la am na ambition te am na ay dispositions nañ ko nangul loolu quoi nañ nangul ko ni que am na lu ko suñu borom dénk lu nga xamante ni nii ndaw ñi ñu ngi doon identifié wu ci moom bu fekkoon la mu doon dégager depuis le début loolu la continuer tey jii waroon naa mën a fekk mu am beneen taxawaay bu mu am ci biir mais nag bu demee ba toll ci di def manipulation di jéem a fexe pour xool ku nekk ci jafe-jafe nga dem ànd ak moom pas pour que da nga koo gëm mais pour jéem a fexe jooylu ci kawam ne ko yow laa àndal ngir bëgg mu ànd ak yow pour nga mën a massifier li nga xamante ni moom mooy sa ak gàngoor loolu nag du fi jàlle. problème ba mu jekk teg ko ne le ñu ñëw ci la question Ali Kalaj gi tey on parle de PAV policier adjoint volontaire policier adjoint volontaire du policier titulaire bi nga xam ni dafa jaar yoon bi mu war a jaar yépp ba nekk policier xëy na kooku soit mu def faute lourde ñu dàq ko wala soit gàllankoor dal ko ci liggéeyam mënatul liggéey dootul apte pour exercer métier policier donc ñooñu la ñuy wooye ces policiers les policiers titulaires ñooñu xëy na retraite mooy tax ñu tàqali ko police ñooñu c'est des policiers titulaires ñooñu bokk ñook ñi ñuy woowee les PAV te ñu ñaanalante ak police gannaaw bi d'après communiqué bi police génnee seen contrat jeexee ces 312 policiers c'est des PAV c'est pas des policiers titulaires on peut pas parler de licenciement policier adjoint volontaire
je pense que terme bi ça mérite ñu taxaw ci policier adjoint volontaire li ko tax a jóg mooy contractuel la c'est-à-dire que yow nekkoo fi ba retraité dafa am sa nekk biir police dañ koy àppal buñ ko àppalee yow lan mooy nekk sa liggéey biir police assistant nga yow da ngay accompagner policiers yi war a gérer li nga xam ne mooy maintien de l'ordre nga gunge leen ci li nga xamante ni nii mooy seen liggéey donc on peut pas parler de policier titulaire là ça mérite ñu taxaw ci et même le terme policier adjoint volontaire daf ñuy permettre ñu situer le problème un volontaire un salarié un bénévole bokkuñu il va falloir faire la distinction salarié da ngay am contrat mu am ay règles yu ko régir am ay termes yoo xam ne yaa koy signé muy définir sa liggéey définir salaire bi nga war a am définir kañ la war a jeex là on peut pas parler de salaire c'est pas des salariés c'est pas des fonctionnaires de l'État mu am bénévolat le bénévole moom dafay def benn service de manière gratuite c'est que defoon na ci benn explication bu am solo ces derniers jours ci émission lu xew tey da ngay gis benn activité buy am soit benn association buy yëngu ci wàllu social nga ñëw engagé wu ci en tant que bénévole di fournir des efforts mais xaaroo ci fay xaaroo ci ngërëm da nga ko def de manière bénévole et il y a volontariat ces policiers là ces PAV ay volontariat li muy signifier mooy état par exemple comme li xewoon et on va revenir ci contexte bi parce que j'ai l'impression que y a une manière de travestir l'histoire wëlbati li fi xewoon yëpp parce que même dans son texte Pape Djibril Fall il dit c'est défenseurs de la République il parle que ces gens-là c'est des défenseurs de la République et là dafa am lu muy susciter et on va revenir dans le quand on parle de volontariat yow yaa engagé wu personnellement kenn forcé wu la kenn waxu la ñëwal ñu recruter la dañ ne soxla nañ nga ñëw engagé wu volontairement te pas un salarié yow amoo salaire parce que dans son intervention toujours dans la même émission muy yoon wi on va écouter l'extrait Pape Djibril Fall wax na ci affaire boobu wax ba tudd wàllu salaire dañu déglu extrait boobu et on revient. ngay assurer la sécurité des personnes et des biens te dama ciy profiter pour plaider en faveur des forces de défense et de sécurité te lu ma yàgg def la parce que am naa chance j'ai fait mon mémoire de fin d'études sur la police am naa chance boobu kon yàgg naa xam li nekk ci biir police yàgg naa porter revendication bi 90 000 francs lañ leen doon fay pour man néew na ci kuy sol tenue. Donc dans son intervention Pape Djibril Fall parle de salaire misérable ñii nga xam ni police daf leen jéggal daf leen yeewi ñun du ñu wax licenciement on va se référer li nga xam ni moom la texte yi wax du licenciement seen contrat jeex na police libéré leen ñu ñaanalante ñu gërëm leen ci service bi ñu rendre peuple bi ñooñu c'est pas des salariés waruñu am salaire li ñu am mooy indemnité ay neexal yoo xam ni police daf leen koy jox donc somme bi muy dénoncé loolu du salaire ces PAV là policiers adjoints volontaires amuñu salaire ay indemnité la ñuy am donc il va falloir que ñu leeral cet aspect là ñëw nag par rapport au contexte parce que comme je l'ai dit tantôt Pape Djibril Fall dans son discours ou bien dans son texte il parle de licenciement abusif boo xam ne dañ ko def ci ñoo xam ne c'est des défenseurs de la République dans son texte li muy insinué mooy dafa am ay nit yu Sénégal soxla woon parce qu'à cette époque moment bi ñu leen di recruter dafa tombé woon ak un contexte ban contexte la tombeel on est en mars 2021 fin février mars 2021 am des événements yu fi am un opposant ñu tuumaal ko wàllu siif à savoir Ousmane Sonko ñu jébbal ko convocation à cette époque il était député kenn du ko convoqué noonu da ngay summi malaanu kiiraayam li ñu naan immunité parlementaire door ko jébbal yoon ñu mën koo déglu on a violé cette loi cette disposition convoqué ko ci lu tegul ci yoon peuple bi taxaw des Sénégalais yi jugee ci ay gox yu fasantikoo génn pour ne loolu du fi am jalgati yoon googu duñ ko seetaan sous pression des populations nguur ou bien les forces de défense et de sécurité def recul le président à cette époque Macky Sall def sax une sortie pour dire que dégg na tawatu ndaw ñi comprendre na leur frustration et dina def lépp lu mu mën pour que ces choses là bañ a amati ci réew mi mais on s'est rendu compte que après un mois plus tard Macky Sall lançait une campagne de recrutement de 3000 policiers répartis ci 3 cohortes ñetti pàcc yu bokkul je pense que ñëpp déggoon nañu ko à cette époque pour préparer quoi riposte il avait décidé de riposter et loolu c'était des signaux yoo xamante ni joxe woon na ko à cette époque et qu'est-ce qui prouve qu'il était dans une stratégie de riposte ou bien dans une dynamique de riposte ci même mois d'avril
mu def une sortie à Diamniadio jeudi 22 avril 2021 jëkkati des kaddu ou bien des propos yoo xamante ne nii dafay justifier que ni après li ci topp mooy jàmmaarloog yéen xeex ak yéen et on va écouter l'extrait. loolu jàll na mais loolu mënatul am mais loolu jàll na mais loolu mënatul am. Macky de riposte ou bien dans une dynamique de riposte ci même mois bi mois d'avril mu def une sortie à Diamniadio jeudi 22 avril 2021 jëkkati des kaddu ou bien des propos yoo xamante ne nii dafay justifier que ni après li ci topp mooy jàmmaarloog yéen xeex ak yéen et on va écouter l'extrait. mais loolu jàll na mais loolu mënatul am mais loolu jàll na mais loolu mënatul am. Macky Sall comme niñ ko déggee il était dans une démarche pour riposter fayu par rapport ak li fi amoon événement mars yi après ce discours bi nga xam ne mi ngi ko tenir jeudi 22 avril 2 mois plus tard juin 2021 Macky Sall propose une loi à l'Assemblée nationale pour réviser le code pénal c'est-à-dire que ces manifestations yi doon am bés bu amaatee képp ku ci laale wala sax ku ci laalewul parce que après on a vu dañ koy mën a assimiler méngale koog li nga xam ne mooy acte terrorisme loolu ça s'est passé 2 mois avant après que Macky Sall bi mu tenir ce discours là pour menacer la population les populations plutôt yamul ci loolu mi 2021 1 mois lañ ci teg ou bien fin juin et début juillet mu proposer une loi de finances rectificative dugal à l'Assemblée nationale une loi boo xam ni quand on parle de loi de finances rectificative mooy voté nañ une loi ba pare on a voté une loi fin décembre 2020 pour ne lii mooy xaalis bi ñu war a doxalee les différents ministères ci digg année bi après les événements de mars Macky Sall dugal benn loi de finances rectificative pour parce que bu ñu ko déggee mooy soit da nga yokk budget soit benn ministère benn direction wala nga wàññi ndeke loi boobu noonu et là du samay propos à cette époque il y avait un député du nom de honorable député Mamadou Lamine Diallo bi jiite organisation politique bi di Tekki bi defoon bi Macky Sall dugalee cette loi rectificative qui avait alerté les Sénégalais le 29 juin 2021 à travers benn texte bu mu publié woon sur sa page Facebook et sur son site internet le site du parti il disait dans ce texte-là bi ñu titré pour combattre le terrorisme Macky Sall et Benno Bokk Yaakaar cherchent à terroriser les opposants dans le même texte ci biir texte bi muy wax ni 2,4 milliards ont été dégagés dans la LFR loi de finances rectificative 2021 pour recruter 3000 policiers de quoi caser les nervis de l'APR Macky Sall ci loi rectificative bi mu dugal fin juin jàpp début juillet 2021 daf ci dugal 2,4 milliards yoo xam ni daf ko dégager ci biir loi rectificative boobu noonu pour recruter les 3000 policiers yoo xamante ni nii c'est le député qui parle pour mën a caser des nervis de l'APR c'est le député qui parle si vous chiffre boobu si vous le prenez 3000 policiers yi dafay correspondre ak les 3000 policiers yi ñu lancé woon en avril après les événements de mars 2021 donc par la suite je pense que jarul ñuy expliquer on a vu la suite le résultat des comptes jàpp nañ fi ay nit accusé leen de terroristes nit ñi génn nañ de manifester ñu boom leen ray leen tey on parle de plus de 70 morts ou bien 80 morts te loolu lépp mi ngi am après tous ces événements là est-ce que ces policiers là ñi nga xam ne police jéggal na leen ci ñaawteef yooyu la ñu bokk loolu enquête moo koy déterminer parce que ce qui est sûr et certain que ces personnes là ils essayent de porter presse parce que bu ñu demee ci yoon du ñu am dëgg parce que c'est pas des salariés c'est pas des contractuels s'ils ont un combat à mener nañu dem ci yoon régler ko fa et j'en suis sûr et certain que yoon du ci fa am dara parce que c'est des volontaires yow yaa porté volontaire pour un combat boo xam ni peut-être ñu maîtriser ko peut-être ñu ñàkk koo maîtriser mais l'objectif de Macky Sall c'était de martyriser le peuple c'était de tuer la démocratie c'était d'assimiler toutes sortes de manifestations terrorisme te loolu la ñu assister après on a vu des gens ñu rey leen ci loo xam ni tegul fenn donc là ces personnes là tey quand Pape Djibril parle de défenseur de la République li muy insinuer mooy que ces gens là dañu défendre dëkk bi ñan la ñuy défendre contre qui contre ces gens yi Macky Sall doon accusé de terrorisme donc je pense que là c'est une manière de travestir l'histoire c'est une manière de déformer les faits c'est une manière de trahir li nga xamante ni moo fi amoon comme événement
bëgg a jël ñi nga xam ni peut-être c'est des gens yoo xam ni seen nekkin tey police moment bi ñu fa nekkoon lu ñu war a xoolaat la xool lan lañ leen utiliser yan mission la doon def tey loolu la ñu war a wax mais pas dañu nelawal ou bien di wax yoo xamante ni xëy na peut-être bu ñu ko xoolee au fond dëppoowul ak li nga xam ne mooy la réalité donc loolu lañ bëggoon leeral pour cette petite intervention vérification par rapport au terme bi utilisé par rapport ak événement yi ni mu ko relaté et par rapport le fait que mu nier ou bien faire en sorte que bañ a wax le contexte bi nga xamante ni nii moom lañ jëlee ces personnes là mu volontairement mu nier ces faits là je pense que il va falloir que ñu taxaw sur ce point pour